mbokk yi asalaamaaleykum la ñu koy dooree di rafetlu rek saa su nekk ànd bi ngeen ànd ak waaye itam teewlu bi ngeen di teewlu la FM waaye naka noonu itam ak RIP TV tey nag ñu amaat mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen ci nu ñu gën a lee rek sur la 88.7 fas yéene amal waxtaan bu am solo jëmee rek ci li nga xamante ni moom moo di homologation prix brisé ordinaire maanaam ceebu ordinaire bi nga xamante ni rek ci fan yi la ñu génn daal dinañu yëg ni am na ab wàññite ci waxtaan boobu nag tey rek ñu fas yéene cee àndal ak ki nga xamante ni rek moom moo di chef service départemental commerce bu Nioro muy wuyoo si turu monsieur Wade xam naa nag laataa ñuy xusandi ci biir waxtaan bi rek dañu koy bàyyi moom monsieur Wade mu daal di nuyoo rek ak mbokk auditrices ak auditeurs yu koy teewlu sur la 88.7 waaye itam sur RIP TV bonjour monsieur. Bonjour asalaamaaleykum madame Yacine ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu waa rajo bi ak waa télé bi yëpp di nuyu aussi say auditeurs auditrices téléspectateurs ak képp koo xamante ni ñu ngi suivre émission bi à travers RIP TV ak RIP FM ñu ngi présenté wu c'est monsieur Wade Saliou Wade chef de service départemental du commerce de Nioro. Merci. Voilà mu ngi noonu moom la ñu fas yéene ànd ak tey ci émission bu am solo bi jëmee ci wàññiteeg njëgu kilogramme ceeb ordinaire bi nga xamante ni fan yëpp réewum Sénégal ñu ngi ci doon dox ay jéego mu mel ni sax nag yëg nañu ne am na tuuti ab wàññeeku ci njëgu kilogramme bi nee naa leen moom la ñu dalal fas yéene ànd ak moom tey ci waxtaan bi di monsieur Wade di chef service départemental commerce bu Nioro. ñu xuusandi rek ci sunu biir waxtaan monsieur Wade tey jii nii mën nañoo xam njëg gi kan lañu ko wàññi njëgu kilogramme bi waaye itam ci ban ndaje la ñu jëlee boobu la dogal. jërëjëf ci question bi pour def tuuti jeunesse bi ceeb bi biñ ko boo xoolee ay jamono balaa arrêté bi di ñëw ñuy fixé prix ceeb bi ñu naan riz brisé ordinaire. mu ngi doon jar ci njëg mu ngi doon jar ci mu ngi doon ñu ngi ko fixé woon depuis juin 2024. Depuis juin 2024 depuis boobu ba léegi nii amuloon benn changement ci njëg li. bi ñu demee aussi ba nguur gi constaté ne na prix bi nga xamante ni moom lañu daan jéggaani ceeb bi parce que ceeb bi nekkul lu ñuy bay. lu ñuy jéggaani bitim réew la. donc bi ñu demee ba gis na ne fa ñu koy jëndee prix wàññeeku na fa tey ji yoon la aussi état bi xool yan jéego lay def. pour que population bi aussi mën a sentir baisse boobu noonu. donc moo waral depuis le 7 avril 2025 nguur gi jël ay dogal wàññi njëgu ceeb bi nga xamante ni au niveau international wàññeeku woon na donc mu am benn suite aussi logique au niveau national ci njëg boobu noonu. boo xoolee prix bi nga xamante ni moom la ñu fixé woon Dakar ak prix bi nga xamante ni avant la ñu fixé woon depuis juin 2024 am na ci autant pour moi je m'excuse c'est-à-dire le prix bi nga xamante ni moom la ñu fixé woon depuis juin 2024 ak prix bi nga xamante ni moom la ñu fixé avril 2025 am na benn différence wàññeeku na ci 3000 francs moom lañ ci wàññi ci njëg bi donc boobu noonu fixé nañ ko depuis le 7 avril 2025. tey jii nii ndax mën nañoo xam ñaata la ñu wàññi ci njëgu kilogramme ceeb ordinaire bi. waaw njëgu kilogramme ceeb ordinaire bi bu fekkee ne fii ci biir département Nioro. je pense que moo ñu concerné wàññi nañ ci 50 francs parce que prix bu njëkk bi mu ngi daan jar 420 francs mais fi mu nekk nii mu ngi jar 370 francs donc wàññi nañ ci fukki dërëm. donc loolu yëpp boo gisee lu ko waral mooy wane ne état am na lu bëri loo xamante renoncé na ko ci loo xamante ne war na dugg ci gafakaam. maanaam ci wàllum ay taxe douane ak ay TVA lu bëri loo xamante ni état bàyyi na ko pour que population bi bénéficier wu ci njëgu ceeb bi. nga xamante ni moom mooy brisé ordinaire bi. tey ñu gis ni njëg gi liñ ci wàññi dafa xaw a wute ci yenn gox yeeg gox-goxaane. tey lan moo waral loolu. d'accord bon balaa may ñëw foofu dama bëggoon préciser tuuti rek ci wàllum riz brisé ordinaire bi parce que dafa am ay catégories ak variétés yoo xamante ni moom la concerné. c'est-à-dire variétés yi mu concerné
mooy riz indienne bi, riz pakistanaise bi, riz vietnamienne bi, riz thaïlandaise bi, riz myanmaraise bi. Donc mooy yi nga xamante ni mooy riz brisé ordinaire yi mu concerné. Mais yeneen yi ci maanaam comme li ñu naan bongo ak riz américain bokkul ci njëkk yi nga xamante ni moom la arrêté bi fixé. Donc pour revenir à votre question mooy li nga laajte sànq lan moo waral différence de prix bi boo xoolee njëg bi nga xamante ni moom lay ceeb bi di jar Dakar bokkul ak njër bi muy jar fii nii par exemple suñu département muy département de Nioro ndax ceeb bi aussi Dakar lay jóge moom lañ koy importer muy ñëw ñu ci bëri dañ koy jëli ji Dakar ñu ci bëri dañ koy jëli ji Kaolack donc ñiy jëli ji Kaolack sax ñoom ñi leen koy jaay Dakar lañ ko jëlee donc day am benn li ñu naan différentiel de transport day am différentiel de transport ak manutention loolu yëpp da ci am donc loolu yëpp dañ koy intégrer ci prix bi nga xamante ni mooy prix de base bi nga xamante moom la ñu fixé à Dakar. Donc looloo tax njëkk yi di am différence entre Dakar ak département Nioro ak bépp gox ci biir réew mi. sànq dégg naa ko ci say biir wax yaa ngi may ñëwaatal ci xeetu ceeb ordinaire yi nga xamante ni ñoom la baisse prix bi daal di concerné. kon donc bu ma la déggee mën nañoo wax ni kon Sénégal dafa am ab protocole d'accord issu ci ak collaboration bu mu am ak Inde. Voilà. En fait du Inde kese parce que cité naa fi Pakistan. riz pakistanaise riz vietnamienne riz thaïlandaise. Voilà. Donc bëri na ci variété yi nga xamante ni moom la kii c'est-à-dire prix bi fañ koy amee fañ koy jënd jee dafa wàcc. Donc su wàccee variété prix yooyu yëpp variété ceeb yooyu yëpp. Puisque seen prix wàcc na donc bu ñëwee fii aussi c'est normal aussi mu mën a wàcc. tey jii kon gannaaw bi nga xamante ni loolu yëpp daal dinay wàññeeku ndax yéen a ngi dox ay jéego ngir maanaam defar ay campagne d'affichage ngir ñi nga xamante ñoom la concerné maanaam borom boutique yi ndaxte campagne boobu door na ngir ñu mën a jot seen affiche xam njëg gi fan la tollu jamono ji. Très bien. Balaa boobu d'abord ma préciser aussi nan la ñuy fixer prix yi d'abord. Parce que prix yi boo xoolee génn na depuis fixé nañ ko à Dakar depuis le 7 avril 2025. Donc fii ñu ngi def conseil régional de la consommation bi le 24 avril 2025. Au niveau de la gouvernance de Kaolack foofu lañ ko fixé pour xam njëgu ceeb bi li muy jar ci région bi. À savoir département de Kaolack, département de Guinguinéo, département de Nioro. Donc à l'issue de cette rencontre, de cette CRC, ci la ñu fixé njëgu prix bi nga xamante ni moom mooy appliqué wu fii ci département de Nioro. Bi ñu jotee prix bi ba tënku ci dañoo def li ñu naan démultiplier affichage yi. Affiché autant pour moi bu ñu ko démultiplier depuis démb. Service bi déployé na des moyens pour def campagne d'affichage bi c'est-à-dire que dem informer auprès des commerçants des opérateurs wax leen ne prix bi njëg bi génn na lii lañ ko fixé donc ku nekk na ci tënku. Kon campagne bi démb ngeen ko door au niveau du département. Très bien depuis démb daal ñu ngi ci campagne affichage bi. Ba tey jii balaa may yegg si fii éléments yi dem nañ sur le terrain encore continuer campagne bi. Donc ñu ngi fexe maaye tout le département de telle sorte que kenn du ne ci commerçant yi man jotuma affiche wala yëguma ko. Raison pour laquelle ñu préférer aussi ñëw def ak yéen émission pour mu gën a communication bi gën a jàll population bi xam lan moo xew commerçant yi xam lan moo xew comme ça ñun ñëpp ñu bokk tënku ci li nga xamante ni moom la nguur gi def ci wàllum ceeb bi. tey wax nga ko sànq monsieur Wade. nee nga bi ñu fixé prix yi ci diggante ay côté mois d'avril bi ci le 7 ci lañ ko fixé prix yi nga xamante ni moom la ñu war a jaayee ceeb ordinaire bi au niveau du département. Tey bu fekkee ne ki nga xamante ni moom mooy jaaykat bi dafa jëndoon ay ceebam avant ñuy wax ne fi ñu koy jëndee wàññeeku na ak yooyu noonu tey moom tey jii nii ndax dafay ñëw rek appliquer prix yi actuels yi wala mën na jaayee wàll en attendant ngir mën a jot bénéfice am avant ñuy wàññi ceeb bi. Foofu noonu tuuti mu xaw a leer ci noppu askan bi. Très bien pour wàllum ndax bu ñu defee bu prix yi génnee bu ñu defee affichage bi ndax commerçant bi moom dafa war a appliquer dans l'immédiat prix bi nga xamante ni moom moo nekk en vigueur wala dafa war a xaar. Loolu je pense que nekk na loo xamante ni ëlëm na
askan bi. parce que ñu si bëri ci commerçant yi des fois boo demee dañ lay wax ne sama ceeb bi ma jëndoon jeexagul woon. donc est-ce que damay toog ba xaar ba jeexal bu ma jëndaatee doog appliquer prix bi damay rappeler ne bu fekkee ne mbir génn na maanaam nguur gi jël na dogal ci yenn mbir ñun ñëpp dañ ciy tënku. tey jii damay jël exemple par exemple su fekkoon ne dañ ne prix ceeb bi daan jar par exemple bi ñu fixé woon mois de juin ñu ne ñu ngi ko fixé woon 420. ñu dem ba ci biir ñu gis ne ceeb bi yëkkateeku na prix bi yëkkatee na à l'import. À l'importation ñu gis na ne tey jii donc foog ñu xoolaat prix bi. ñu ne tey léegi ceeb bi mu ngi jar 500 420 la woon léegi yéeg na jar 500 tey jii commerçant bi nga xamante ni jëndee na woon ceeb bi. pour war ko mën a jaayee 420 pour am si bénéfice ndax bu boobaa moom day xaar ba ceeb bi jeex mu war ko mën a jaayee 500 francs du ko xaar. prix bu affiché bu ñëwee rek day ànd ak moom. donc noonu aussi lay demee bu fekkee bêche am na. dañuy appeler dañuy jéem a ñaax les opérateurs économiques. ñoom tamit ñu am tuuti patriotisme. parce que tamit bu fekkee nguur déployer na tous les moyens def tout le nécessaire pour que mbir mi oyof ci askan wi ñoom tamit nañ am tuuti patriotisme ñu xool seen liggéey tuuti c'est-à-dire que ñu jéem a sàlloog wàccoog li nga xamante ni moom la nguur fixé. du caaga ni peut-être sama stock jeexagul damay xaar ba sama stock jeex ma doog appliquer prix bi loolu soo ko defee rek da ngay nekk en porte-à-faux avec la réglementation te boobaa da ngay def pratique de prix illicite te loolu aussi dafay am sanction yoo xam ne day posé wu ci yow. ba tax na li ñuy gën a informer les commerçants mooy comme que campagne d'affichage bi yegsi na nañ jàpp ne dans l'immédiat dañuy appliquer les prix. te képp koo xamante ni aussi wàccoo ak li nga xamante ni moom la yoon wax ci prix yi nga xamante ni moom la fixé maanaam ceeb bi ak yi nga xamante ni fixé woon nañ ko ci arrêté bi passé muy juin 2024 yooyu noonu day dina am ay sanctions yoo xamante ni dina tegu sa kaw. donc ñun ñu xamee ko noonu. voilà ñu xamee ko noonu mel ni sax tontu nga laaj bi ci waroon a topp maanaam lan moo ci war a mën a fekk ki nga xamante ni moom moo appliqué wul wala moom moo jalgati yoon. tey jii bu fekkee ni ci wàllum askan bi tey xam nga ni prix yi kat nguuru Sénégal lii la wax ni nañu ko jaayee ceeb brisé ordinaire bi. kon tey yow boo ñëwee boutique bi jaayee la ko njëg goo xamante ni méngoowul ak li ñu dogal tey moom ki nga xamante ni moom mooy jëndkat bi maanaam bokku ci askan bi tey moom lan moo ci war a mën a nekk taxawaayam. très bien. loolu aussi da ciy baax ñu gën a ñaax aussi population bi tey jii population bi ñoom tamit boo xoolee département bi yaatu na. service bi mënul nekk partout tout le temps au même moment donc des fois dañuy dem secteur bi des fois ñu dem secteur bi ainsi de suite xool aussi yan stratégie la ñuy def pour jéem a mailler toute la zone c'est-à-dire être présent partout ou bien avoir l'information en temps réel dans tout le département loolu boo xoolee bokk na ci lii tax gën a tax aussi recrutement 1000 volontaires yi. peut-être loolu xam naa nañ ci ñëw après. mais tey jii yow mii nga xamante ni yow yaay consommateur bi yow yaay dem ci boutique bi dem jënd ji. soo demee jënd ji dem ci commerçant bi mu jaayee la benn njëg boo xamante ni bokkul ak njëg bi état fixé maanaam ëpp na ko tey jii yow aussi da nga war a am benn patriotisme collaborer. mais ñun Sénégal dañoo bëri sutura de trop. tey da nga naan non dërëm bi mu ci yokk wala juróom bi mu ci yokk garaawul. du ma ko boole su ma ko boolee tem ñu sonal ko affaire yooyu noonu. donc loolu aussi askan bi aussi foog ñu jàppale ci nguur gi. jàppale ci service bi parce que état aussi daf fi nekk pour commerçant yi. opérateur économique yi nekk fi aussi pour askan wi. mooy les consommateurs. su fekkee ne def na ay jéego ngir mbir mi oyof si askan wi ba tamit mu defaat ay jéego aussi ba commerçant bi aussi moom tamit gis ci ay boppam parce que état du dóor doom làq doom. day nekk dans le juste milieu. li muy protéger askanam parce que commerçant bi aussi askanam la bokk. donc ñun ñëpp ñoo ci war a mën a jàpp. c'est-à-dire buñ ne la tey ji bu fekkoon ne prix ceeb bi yaa ngi ko doon amee yaa ngi ci doon am bénéfice fukki dërëm état ñëw def ay jéego yëpp
mooy ñooy la léegi juróom dërëm nga ci war a am jëlal ndax am na ay jamono yoo xamante ni ceeb bi ñu ngi ci doon am ay bénéfice ñaar dërëm ñetti dërëm donc jamono yooyu aussi bu demee tamit ba ñëwaat état mooy la léegi amatoo si ñetti dërëm ñaar dërëm léegi juróomi dërëm bi nga xamante ni moom lañ ci delloowaat donc yow tamit amul tamit benn patriotisme en tant que opérateur économique nga jéem a wàccoog li nga xamante ni moom la nguur gi wax ginnaaw boo ko defee doo am benn jafe-jafe ak service yi nga xamante ni ñoom la fi nguur gi teg pour ñu saytu prix yi nga xamante ni moom la fixé. waaw tey jii nii consommateur bi ndax am ngeen benn numéro vert boo xamante ni yenn saa yi su yi ni amee mën nañ ci woote wala. si am na toujours numéro vert bi existe na depuis. mu ngi fi donc juste pour def benn kii bu ndaw c'est-à-dire que population bi ou bien consommateur bi nga xamante ni tey dem na ci boutique bi ñu jaayee ko njëg boo xamante ne baaxul. bu mu hésiter parce que affiche bi nga xamante ni mu ngi ci boutique yi am na numéro vert bu ci nekk. amaan na aussi ñaari numéro portable ñaari numéro kii yu ci nekk pour ne pas faire la publicité numéro orange yu ci nekk yoo xamante ni saa soo ci woowee di nga jot benn agent mu war la nga mën ko informer li nga xamante ni mu ngi xew ci gox bi nga xamante ni fa nga nekk comme ça ñun aussi dinañ xool yan matuwaay la ñuy jël pour jéem a corriger loolu pour jéem a xam lan moo xew carrément ci lu jëmee ci affiche bi da ngeen dem directement ci boutique bi daal di koy afficher wala da ngeen koy jox boutiquier bu mu affiché ndax des fois am na suñu boutiquier yoo xamante ni duñ ko nangoo affiché. très bien pour affichage bi mënuñu taxaw di afficher pour à vrai dire di afficher pour boutique bu ne. dañ koy jox commerçant bi wax ko nan la koy affiché ak fan la koy affiché du ñu ñëw rek jox commerçant bi génn bu ñu ñëwee dañuy ñëw jox commerçant bi waxaale la ne leen lii kat da nga ko war a taf pour client bi war ko gis mu def ko foo xamante ni du nëbbu. commerçant bi mën ko gis. c'est-à-dire que am na ci yenn ñoo xamante ni yenn commerçant yi des fois dañuy jël affiche bi jël ko ranger ko seen tiroir wala def ko ci benn rukk boo xamante pour ñoom la. non affiche bi pour ñoom la ak. askan wi donc askan wi ñi nga xamante ñooy les consommateurs fi ñuy jotee di fa gisee bu ñu duggee ci boutique bi foofu nga koy taf. donc liñ naan l'affichage doit être comment dirais-je visible et lisible. donc foo ko toll war nga ko mën a gis te war nga ko mën a lire. donc loolu aussi ñu ngi ciy ñaax encore population bi ak commerçant yi ñu bàyyi xel ci loolu saa bu ñu leen joxee affiche nañu fexe taf ko parce que tamit bu fekkee ne jox nañu la affiche tafoo ko li ñu njëkk a jàpp mooy bëggoo askan bi fi nga nekk ñu xam njëg bi li muy jar donc bu fekkee ne bëggoo ñu xam ni ñu jot mën nañu am njort ne da ngay peut-être def pratique de prix illicite da ngay jaayee njëg boo xamante ni wàccoo méngoowul ak li nga xamante ni moom la nguur gi fixé ba tax na dañuy gën a informer gën a ñaax commerçant yi affiche yi ñu leen jox du pour tiroir yi pour ñu ranger ko foofu déedéet nañ ko afficher seen boutique bi consommateur yi bu ñëwee gis ko comme ça ñoom tamit ñu xam njëkk yi ñuy jëndee comme ça du am benn réeroo si diggante commerçant yi consommateurs yi ak service commerce mu ngoo ko monsieur Wade sànq laal nga ko tuuti ci biir waxtaan bi rek jëmee ci li nga xamante ni moom moo nekkoon 1000 volontaires yi tey ji yéen a ngi ci campagne boo xamante ni dafa soxala jëmee ci réduction prix riz brisé ordinaire bi moo xam ci bu sànq cité nga ko si biir tey 1000 volontaires yooyu noonu nga xamante ni nguurug Sénégal daal dina ci amaloon rek ci weer bu ñu génn sax wala ci ay bés yu néew jëmee ci recrutement bi tey ñoom lan moo ci war a mën a nekk seen taxawaay ci biir campagne bi pour 1000 volontaires yi man dama naan dañuy jaajëfal nguur gi parce que am na création d'emploi te comme ni ñuy wax rek ñun xamaguñu carrément li nga xamante ni moom mooy loolu mooy soxal seen ñëw ci service bi bokk na ci xam naa ne bokk na ci pour ñu gën a surveiller les prix qui sont homologués yeneen yi nag xamaguma ko parce que ba léegi ni ñu ngi ci enrôlement dossier yi recruter nañ recrutement liste définitive bi génn na donc fi mu nekk nii ñu ngi ci enrôlement dossier yi donc dañuy xaar rek fii ak fan ñu néew bu fekkee nguur gi jox nañu au niveau du ministère wax nañu nan lañ xamante ni noonu lañ leen di utiliser mais xam naa ne li ci gën a am solo mooy seen présence sur le terrain pour au moins ñu recueillir les informations par rapport à l'application des prix et autres pour war ko mën a indi ci biir service bi nga xamante ne moom la ñu jokk waaw nee nga liste yi définitive bi génn na mais dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk volontaire ba léegi nekkaguñu sur le terrain
Non, pour l'instant ils ne sont pas encore sur le terrain donc fi mu nekk nii ñu ngi ci enrôlement dossier yi des na ba léegi am na ñoo xam ne sax ba léegi ñëwaguñu peut-être xam naa fii ak ay bés dinañ ñëw pour enrôler seen dossier xam naa nag lu dul yàgg comme que am na yeneen prix yu génn tamit dinañ gën a accélérer comme ça ñu mën leen utiliser ci service bi nga xamante ni ñoom nañ leen affecté ñoom ñëpp. Voilà ñu fàttali leen rek ne yéen a ngi woon sur la 88.7 la radio service du développement waaye itam yéen a ngi woon sur RIP TV mu ngoo ko tey rek ñu amoon invité ak ki nga xamante ni moom moo di monsieur Wade di chef service départemental commerce bu Nioro ñu amoon waxtaan bu am solo jëmee rek ci wàññiteeg njëgu ceeb ordinaire kilo bi sax soxal ceeb ordinaire bi tey nag moom la ñu seexaloon tey waxtaan waaye mu mel ni ponk yu ci yi nga xamante ni rek moom la ñu tënk woon waxtaanee nañu ko ba noppi xanaa kay dañu koy dellawaat kaddu gi rek mu xool lu mu ci mën a yokk rek laataa ñu jëkkati waxtaan bi ndax kat li ñu cërale woon ci ab waxtu rek mu mel ni léegi tey dañ koy daal di buural monsieur Wade bu fekkee ni am nga lenn loo xamante ni war nga ko cee mën a yokk jëmee ci campagne bi gën a ñaax boutique yi naka noonu itam ak askan bi ñu jëloo la kaddu gi rek laataa ñu yëkkati jotaay bi. Merci Yacine xanaa di leen jaajëfal ci invitation bi. di wax ne aussi gën a ñaax aussi consommateurs yi gën a ñaax commerçants yi ñu gën a bàyyi xel ci dogal yi nga xamante ni moom la nguur gi jël bépp commerçant boo xamante ni yaa ngi jënd produit yi nga xamante ni moom la nguur gi fixé nga fexe nga jéem a wàccoog li nga xamante ni moom la ci wax population bi aussi ñu leen di ñaax ginnaaw ba service bi aussi am na numéro vert en même temps aussi am na yeneen numéro yu nekk ci suuf si toutefois aussi ngeen gis benn commerçant wala benn opérateur économique buy def loo xamante ni peut-être bokkul ak li nguur gi wax bu ñu hésité ñu jéem a woote ci numéro yooyu noonu service bi moom à son niveau dina xam yan dogal la ciy jël. ñu xam na ne service commerce bu fi nekkee nekku fi pour consommateurs yi kese nekku fi pour commerçants yi kese parce que dafa bokk ci suñuy mission mooy encadrer le commerçant tout en protégeant le consommateur donc lépp loo xamante ni dinañ jàppale commerçant bi pour liggéeyam jëm ci kanam dañ koy def lépp loo xamante ni dinañ ci bàyyi xel askan wi comme ça njëg yi nga xamante ni ñu ngi koy jënd ak lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo mu doon lu mucc ayib dina ci bokk. donc ñu ngi gën a ñaaxaat ñaari parties yooyu mais commerçant bi ak consommateur bi ku nekk def ci ay jéego ndax service bi aussi bu fi nekkee daf fi nekkal pour ñëpp donc ñoom ñëpp ku si nekk na xool li nga xamante ni moo war ci lépp luy dogal lu nguur gi jël mu di ko def parce que tey jii jàpp benn commerçant fayloo ko amende wala jàpp ko ci yóbbu am neneen loo xamante ni moom ngay doxalee ak moom des fois day xaw a compliqué. par exemple bu ñu jëlee wàllum pratique de prix illicite bi nga xamante ni ba fa mooy doon li nga xamante ni mooy doon li gën a compliqué ci prix yi nga xamante ni moom la nguur gi fixé des fois daf si am yenn commerçant véreux yoo xamante ni du ñu wàccoog prix boobu noonu du coup des fois dañuy def des pratiques de prix illicite yooyu buñ la ci jàppee day am ay daan yu tegu ci yow des fois dama koy rappeler saa su ne wàllum daan yi nag ñaari mbir la dafa am loo xamante dañ naan procédure transactionnelle ak beneen boo xam procédure judiciaire la mën nañ jël commerçant bi jëlloo ko fayloo ko amende boo xamante ni moom mooy tax mooy méngoog ak li nga xamante ni moom la def wala ñu jël ko jébbal ko yoon nga xamante ni moom mooy xam li nga xamante ni moom moo ci war mu def ko donc loolu yëpp pour jéem a gën a ñaax population bi ak commerçant yi ñu gën a góorgóorlu ci prix yi nga xamante ni moom la yoon fixé di gën a kontaan encore ci émission bi di leen jaajëfal di nuyu encore une fois de plus auditeurs yi auditrices ak téléspectateurs yi di jaajëfal aussi suñu caméraman bi monsieur Fall c'est un gars qui est très disponible à chaque fois dañuy déggoo ci lu bari waaw bon peut-être xanaa di ñaan yàlla li nga xamante ni moom moo nekk suñu teewaay ci biir département bi ñaan yàlla suturaal ñu si defal ñu fi ndam bu képp koo xamante ni muy opérateur di nga ci gis sa bopp képp koo xamante ni muy consommateur aussi di nga ci gis sa bopp di leen jaajëfal bu baax fàttali waatal ñu au niveau du département kilo bi jamono ji ñaata lay jar très bien prix bi fi mu nekk nii ceeb bi riz brisé ordinaire bi mu ngi jar 370 francs
mu ngi doon jar nag 420 moo wax naa ko sànq wàññeeku na donc loolu aussi c'est à saluer waaw fukki dërëm bi buñ ko xeeb donc bu fekkee ne tey jii nguur gi def na ay jéego pour wàññi kii bi ñun tamit nañ ci jéem a jàpp waaw mais des fois nag daf ci am sama mbokk commerçant yi samay waay lañ nag mais daf ci am ñoo xamante ne des fois du ñu jéem a wàccoog li nga xamante ne moom la nguur gi mais nañu def ñun ñëpp suñu kéemtalaay kàttan rek de telle sorte que ñu jéem a wàcceeg li nga xamante ni moom la nguur gi wax buñ ko defee rek du ñu am benn réeroo incha allah en tout cas merci une fois de plus ok merci beaucoup ñoo ko déggandoo sur la 88.7 waaye itam sur RIP TV moom ki nga xamante ni moom moo nekk chef service départemental commerce bu Nioro di wuyoo si turu monsieur Wade moo ko xamle si seen émission bi la nga xamante ni ñu ngi ci doon waxtaanee rek ci wàññiteeg njëgu kilogramme ceeb ordinaire bi nga xamante ni fan yëpp réewum Sénégal mi ngi ci woon waaye nag ñu gis ni ci biir département bu Nioro wax na ko léegi ci biir émission bi daal dinañ ci wàññi mu nekk loo xamante ni aussi kenn ku ci nekk rek war nga cee mën a dox lu am solo wax na ko sànq moo xam boutiquier bi la wala sax consommateur bi mu ngoog mbokk yi ñu leen di jaajëfal rek ci teewlu bi ngeen doon teewlu waaye itam ànd bi ngeen doon ànd ak la 88.7 la rajo au service du développement ñu leen di jaajëfal bu baax di leen wax ne seen mbokk Mame Yacine Diagne mu féete woon ci kaddu gi ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf